dikkati naa ci réewum Sénégal réew maa ngoog ma ne la ñaar ci sunuy doom day faatooti nañu vox pop ne ma nga amee fële ca réewum Espagne day beneen doomu Sénégal ma ne la faatu na lim gi nekk ñaar ci diiru genn fan dong ñaar ci ay doomu réewum Sénégal ma ne la seen bakkan rot na ca Madrid googee ca Espagne Ousseynou Mbaye ma ne la moo mujjee faatu de gannaaw manifestation gi ñu doon amal ngir naqaru nag faatug Mame Mbaye Ndiaye moomee Arona Diakhaté beneen doomu réewum Sénégal la ñu ne ma am na ci ay gaañu yu metti de moo waral réewum Sénégal daal woolu na ndawam di ambassadeur am ba ko toogal foofee ca Espagne vox pop ne ma ne la mbir mi de dafa yéeme doomu sénégalais yi daal ñooy daanu di dee comme ay weñ yu ñuy tàccu ca Espagne l'enquête ne ma moo taxit doomu réew mi mer nan def koog nataal goo xam ni policier yaa ngi def seenu casque di xàcc jëmale ci doomu réewu sénégalais tubaab yi ànd ak ñoom yuuxu ya daal di jëlaañoo seen gémmiñ yee jóg ci nataal gi yéene kaay bi ne ma Ousseynou Mbaye moomee mi ngi bàyyeekoo ca gin gi neew ma ne la benn projectile moo daal di dal ci boppam ambassadeur bi di Mamadou Sow ma ne la sénégalais yee ko daal di daw songu ndax mer gu ñu mer ci ñàkkuk taxawu Sénégal yónnee nag gouvernement bu Espagne benn ak not goo xam ne ma nga cay naqarlu lépp loo xam ne dal na doomu réew mi foofee laas ne ma Madrid kay tàngoon na jër ne ma ne la ambassadeur ba wotaam dañu ko faa yàq yaxeet police bu Espagne dee ko dimbali daal di koy sowe ci naqar ak mettitu sénégalais yooyu nga xam ni dañoo dal ci kaw ambassadeur ba ñu des ak laas yéen kay mu ne ma bilan ci ñi faatu woon ci crash bu avion ba day yokku na juróom-ñeenti nit mujj na ñàkk seenu bakkan ca boobu le roppalaan l'observateur ne ma maa lay andil nag ay gindi ci crash boobee nga xam ni am na ak itam la cay dëgg yéen kay bi di ma élément yu njëkk yi day mani la daw nañ ko andi fii ci Ndakaaru ñaar ci ay gendarme français ñoo ñëw dimbali si mani la waa section de recherche waxtu woowu réewum Sénégal moom njàngale meeg njàng meeg koy bëgg a xar Le Quotidien yéen kaay ne ma crise de moo am ci système éducatif bi ligne rouge ma ne la lañ fi daal di teg yéen kaay bi ne ma échec de moo daal di am ci négociation bi amoon diggante gouvernement gi ak syndicat bi lépp tàbbi na géej dara baaxu ca Macky Sall moo tax it ca Tambacounda ga mu demoon élèves yi ay brassard yu xonk la ñu ko daal di teeroo wan ko seenum naqar Le Soleil yéen kaay ne ma tey laa lay xamal nag lan moo waral négociation diggante gouvernement ak jàngalekat yi daal di tàbbi géej gouvernement ga dafa bëgg a yokku nag téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom ci indemnité de logement yi enseignants yi nag ne ñu bëgguñu loolee lu ëpp loolee la ñu daal di sàkku ci gouvernement gi lii waral seen négociation gi daal di tàbbi géej beneen jafe-jafe nara tàbbeekuwaat ci kaw Macky Sall laas ne ma gannaaw marche bu njëkk ba opposition bi nga xam ne woon rate na opposition bi day ne ñu daañu ko dàbbaliwaat vox pop ne ma opposition bi ne ñu nañu leen xaar place Washington gannaaw 9 mars seenu marche bi nga xam ne dañu koo gàntaloon ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars bi la ñuy amal beneenu toogaanu ñaxtu ga laataa loolu ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mars war nañu amal ab rassemblement bu mag ci banlieue bu Ndakaaru day nekk ci tiis le quotidien ne ma l'homme de pompier moo faatu Lobat Fall génn na àdduna ni ki démb le soleil yéene kaay ne ma entrepreneur bu mag moo lax Sénégal nekk ci tiis vox pop ne moo de lu gëm sa bopp dëgg moo ngi nii ndax moo sonn ba am li mu am tey ku yebul gën a farlooti de ndax sàccu xale yaa ngi ci réew mi ba tey vox pop ne ma benn xale bu am ñaari at ak genn wàll day la ñu sax fan ca quartier Guy Murid ca diwaanu Tëngéej xale yi day ñaari seex lañ bu góor ak bu jigéen Sëriñ Fallu seex bu góor ba la ñu yóbbu yaay ji ne waay nañu ma jébbal sama Sëriñ Fallu yendu leen ak Ce programme vous